donc mënu ñu lu sant yalla di wax wa AST khadim di wax wa AST yépp man ak wa mouvement andal fi man ak wa la coalition andal fi ñu ngi leen di wax contane nañ ci seen engagement bi ngeen jël ñu ngi leen di dalal ak jamm aussi ci coalition je pense ko wax AST association servir tiawon def na yeen da nga ñëw pour dernier tiawon mais ñëw ñu pour dernier tiawon ko wax mouvement and défar défar ko ko déggé défar mëna taxu jox donc je pense que bo waxé AST association servir ak mouvement and défar lolu soko bolé def na mbrok so bi na wax fi la mbrok so donc dama ci wax te dolli ko ci moy liggéey bi xafa yaakar ni tambalé na te yaakar na waxon na leen ci début bo batay te fama nekul fa nek na le inshallah élection yi nañ andal li ñu wara andal ay doomu tiaw ni gëm tiaw bëgg tiaw jité inter tiaw inshallah ba lu ñu am yalla ñu yalla ma ñu jël mais ñi ngi wo ñëpp tala ci loxo ñëpp ëpp xam doomu tiaw nga dëkk fi kër ci obal nga def benen carte ñi ngi tala suñu loxo ñëpp ñu ñëw and ak ñun sur la grande coalition and défar pour ñu jëm changer tiaw ndax yaakaar na tiaw fi mu soxal tay ji tiaw dafa soxal benen visage pour tiaw mu am tay fi tiawon tollu tay ay doomu tiaw ay jeune def na ñu gëm seen bop ñoo mëna changer xar ko ne tiaw donc loolu ñu ci wo goor jigen mak ak ndaw donc loolu la waxon message bu am ko lancer le remercier xadim bu baax baax di wax ni inshallah fan yi di ñew je pense ko amna yenen comme dama fay wax rek coalition ba nga gëna yaatu suba amna ñeneen ñuy ñëwaat ginnaw su amna ñeneen ñëwaat insdc donc ma ngi sant ñepp di gërëñu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.